jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net ñu leen di nuyu di leen di jaajëfal mbokk yi nag fas yéene ñëw ak yéen ci ay xibaar ndax xam ngeen ne tey ci altine ji ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mars dafa am benn journal boo xam ne dafa bind ne Ousmane Sonko dafa jàppoon a dem seeti xalif général des Mourides ñu daal di koy gàntal mbir moomu daal di koy reporter ba jëmmi jamono loolu nag si la ñu bëgg ànd ak yéen tey jokkoo nañu si nag ak ay kilifa yoo xamante ni tey ñoo ngi fii Touba ay kilifa yu mag ci yoonu Mouride am na luñ ñu jox ni ay xibaar ci mbir mi xibaar bi si gën a wér daal mooy amul benn waajtaay boo xamante ni tey njiitul Pastef waajoon na ko jamono jii ñu toll ni tembe pour ñëw fii ci Touba waaye nag li ñuy wax ne tungani du teew ñuy nataal dañ see jokkoo ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ni tey moom mooy coordonnateur bu Pastef fii ci Touba ñu ànd ak Serigne Cheikh Thioro ci li nga xamante ni moom la indi ni ay leeral ci xibaar boobu. xam nga information boo ko déggee rek te xam Touba ni muy def xam ne information muy njëkk a weddi boppam ndax ku xam Serigne Mountakha xam ne nday ji Cheikh la njaaxaanaay lay tëdd amul kenn ku fi bëgg a ñëw mu lay gàntal ne la bul ñëw wala ñu ko jege naan la bul ñëw ndax Touba moom ku fi teewal Serigne Touba ñëpp nga boot kon information avant ma koy weddi sax Sénégal yi yëpp ku dëgg ñor boo gisee information bi da nga ko weddi yow ci sa teeyaayu bakkan te kenn du la ko weddi kon information moom daanaka jurutoon sax ñuy def ay sorti naan wér na wala wérul ndax nit ñi moom kenn moomu leen kenn mun leen a manipuler may xamal nit ñi rek ginnaaw dañoo nekk ci temps paix sociale maanaam jàmm pour réew mi nekk ci jàmm kon am na information yoo xam ne bu ñu ñëwee ba di ko génne war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax te doo xam ñi ko génne ban jubluwaay lañ ci am ndax nit ki bala ngaa joxe information war ngaa laaj ñi mu concerné dëgg-dëgg te yow ñi nga xam ne da ngaa tëb bind information bu toll noonu loolu lu garaaw la may xamal Sénégalais yi yëpp rek di xamal waa Touba ne loolu dara wéru ci dara du ci dëgg président Ousmane Sonko waajutoon pour ñëw fi bu ko doon waaj pour ñëw fi Sénégalais yi dinañ ko yëgandoo taalibe Sëñ Touba yi dinañ ko yëgandoo li ci doy waar mooy ku ne xam na yëf yi ba mu tàmbalee Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér rôle bi mu jusee muy rôle bu am importance yónne ay ndaw sëñ Bass Porokhane sëñ Bassum Soxna Khady ak Madické Niang ak ñeneen ci président Ousmane Sonko nangin woo xam ne nangu jéggi daywal ba ko sëñ Bass Porokhane leeralee sax sëñ Mountakha di ciy bég lool ba pare daan dinaa ni ma ko sàkkoo ci noonu laa koy sàkkoo ci président Macky Sall kon ban sens la am sëñ Mountakha ubbi ci médiation bi eggugul président Ousmane Sonko di waaj aw yoon pour ñëw Touba xam nga loolu amul sens sëñ Abdou Khadir loolu ku ko dégg rek da nga yor noppi garmi wa ilaa yow sa xel normal di nga xam ne lii yéenul maanaam. Serigne Cheikh Thioro xibaar boobu ñi ko bind lan nga jàpp ne moom lañ si jublu. xanaa jéem a jël Ousmane Sonko ci kaw murid yi di wan ne waa Touba nanguwuñ ko recevoir waaye ku xam waa Touba ak wàccuwaay bi ñu jox président Ousmane Sonko ku xam sëñ Mountakha ni mu tëddee nday ji nekk nday ji Cheikh di tëddee njaaxaanaay di nga xam ne information xawma luñ ci mën a jublu waaye duñ ko ci am ndax Sénégal yi comprendre nañ leen Sénégal yi xam nañ leen di xam ne rek sëñ Mountakha li mu bëgg mooy jàmm ci réew mi te jàmm nag lu ñuy doxale di ko wax nañ ko ci jàppale te bàyyi yenn information yi nga xamante li ci jublu lépp mooy manipuler askan yi ak jéem a jaxase président Ousmane Sonko ak waa Touba te loolu du jàll te yàgg nañ ko defit waaye nañ xam ne loolu moom du jàll te information bi daal ci ko gàttal ci li ko guddal di ko gàttal mooy dara wéru ci au début à la fin lépp ay caaxaan la. est-ce que Serigne Cheikh Thioro xibaar boobu yéen bi ngeen gisee benn journal bu ko bind est-ce que jokkoo ngeen ak ki bind xibaar boobu wala quotidien bi nga xam ne moo génnee boobule xibaar. waaw man personnellement bi ma ko gisee woo naa journal bi ko bind ki leen teewal Touba mooy seen correspondant bi xamal naa ko ne information bi ko bind wérul te it dara amul ci dara du ci dëgg waaw li wér bu wér daal mooy président Ousmane Sonko buy ñëw Touba kenn du ko tëjal ci ay buntu dañ koy tijjil buntu tatagal ko gàttandu ko ndax xam ne seen doom la seen taalibe di kenn ci njaboot gi waaye Ousmane Sonko di ñëw Touba mukk ñu naa ko bul ñëw wala néegandikul ba jëmmi jamono moom ku respecté norme yi ni muy doxe la te xam ne Sëñ Mountakha lim tàmbali boobu ba léegi tànk jàmm la rôle ba maam Sëñ Touba doxe woon rek noonu lay doxe mooy réew mi bu dee ba ay yëngu-yëngu am fi mu dalal réew yi te ci loolu la nekk. d'accord léegi Sëñ Cheikh Thioro pour ñu jeexal est-ce que jàpp nga ne njiitu réew mi li sëriñ bi wax lépp ne dina ko ñaan wala li opposition bi sàkku sëriñ bi wax ci ak njiitu réew mi ndax jàpp nga ne Macky Sall dina nangu lépp. xam nga dañuy doxalee nag ñun bu lépp jeexee ay jullit la ay taalibe Sëñ Touba dañuy rafet njort ni rek ne ku toll ne Cheikh Mamadou Mountakha comme ni ñu ko daan waxee rek ndax ñun buñ fàttalikoo tuuti ay gone lañ waaye ku ci ne xamoon na diggante Sëñ Saliou ak Ablaye Wade ku ci ne xam na diggante Senghor ak Sëñ Fallou ku ne xam na diggante Abdou Diouf ak Sëñ Abdoulaye président bu fi mas a teew ci Sénégal sa diggante yoonu murid du nekk ay conseil ak ay xalaat dañ lay digal ngay jëf ci président Macky Sall rek lañ mas a dégg ñu ne président de la République kat ki fi teewal Sëñ Touba ñaan na ko dara mayu ko waaye rafet nañ njort nag ne réew mi boo gisee fan yi ni mu yëngoo ku toll ne Sëñ Mountakha du ñaan dara ñu koy gàntul dañ rafet njort daal ne dina am mais bu amul tamit ñun dinañ jël population Sénégal bi en témoin ne président Ousmane Sonko li mu waroon def ci mbir mi def na ko te deselatu ci dara ba Cheikh Mamadou Mountakha sant ko gërëm ko ci taxawaayu bu rafet bi mu am
jërëjëf Ousmane Sonko bi fa sëñ Bass Porokhane ñëwee li mu ko waxoon leer na dale ko sëñ bi daa baax sax dañu ñaan waaye dañoo war a digal ñuy def seen tànk yi dafa ëpp ci ñun boo ñu sëñ Mountakha nekkoon Touba bu ñu woolu woon den daggee ñuy def lépp ñëw wuy si ko lu ñu digal dinañ ko def te ci loolu la mas a nekk te ci loolu kenn mënu ko ci jële kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm loolu moo nekkoon waxtaan bi ñu seq ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu nekk coordonnateur bu Pastef fii ci Touba jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.